فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم ومن والاه. mbokk yi ñu dellusiwaat ci addiinu nasiha ci fi ñu tolloon ci seytaane pexe yi nga xam ne mi ngi koy def waxtu nekk di xeexa ak doomu aadama bi ngir yàqal ko. moo tax sëriñ bi waxoon ne laa taamanu makaayidu seytaane xabla firaaxi ruuxi lil abdaani li annahu waxtal mamaati yaati shaxsa li kay yaxrimahu at-taa'ati inni ja'altu llaaha rabbi yaxulu bayni wa baynahu izaa liya yasul. Sëñ Tuubaa wax ne bul wóolu mukk pexe seytaane li feek sa ruux ak sa yaram ñi ngi ànd bul jàpp ne mucc nga. daana man nag awmu ci pexe waaye day moom seytaane moomu waxtu wu nekk mi ngi dikk waaye waxtu wi nit ki bëgg a faatu nag foofu yi lay gën a dikke ngir mu xañ ko ak jaamu yàlla ak lu baax li mu doon def. foofu nag lay gën a mere, foofu nag lépp la mën ci pexe dana ko indi. Sëñ Tuubaa daana man nag maa ngi def dox sama diggante ak moom ndax amu pexe, suñ borom rek am pexe moo ci mën a musal. waaye saa soo xamee jóg ne di ma song rek maa ngi ñaan sama borom dox sama diggante ak moom. kon loolu lañ ciy dégg rek mooy kon ku doy waar la. kon mbokk yi kooku moo di seytaane. ñu ñëw ci beneen noon bi nga xam ne moo di bakkan. wa minhu nafsuka adaran wa hiya adar aadai insaani kama jaa fi lxabar laa tarkani dahra ilayha ya fata aw tarda anha bal annaha asbita. bakkan mooy noon bi nga xam ne moom nga gën a war a mën a moytu, moom nga war a gën a jànkonteel, moom nga war a gën a xeexal ndax ku mën a lor nit ki la moom bakkan. bari na loo xam ne fi ñu toll ñu ngi naan seytaane la waaye bakkan la. mbokk yi dañuy coalition, dañuy jege te bokkuñu. ndax seytaane moom du xëccoo, moom boo dëgëree rek mu bàyyi wuti yeneen pexe. moom noonu lay def, moom noonu lay def. nekkul na day sax ci mbir waaye bu la jéemalee mënoo ci ko mu jëm ci beneen côté. moom noonu lay def moom, waaye moom du xëccoo waaye du bàyyi it nag. waaye bakkan nag mooy loo xam ne moom li mu bëgg rek moom la bëgg moom te lay xiirtal te fi dafa ko du am jàmm. moo tax mu ne kon na nga moytu ko sa bakkan. mooy noon bi dàqal lor nag mooy bakkan. mun na bul jeng mukk yow nit ki di sàkku la ka neex wala ka gërëm. na nga ko sonal, na nga ko andil coona. bari na nit koo xam ne fi mu toll bakkanam rek la topp, lu ko neex def, lu ko neex jëf. léeg-léeg mu gis boppam waaye bëgg lu ko neex rek, bëgg lu ko neex wala bëgg bañ darajaam wàcc wala bëgg ak yëkkatiku wala bëgg wàccuwaay yoo xam ne bakkanam rek moo tax mu dëkk wut. nga xam ne li mu bëgg rek ci la daw jëm te ku ko xañ nag mu jàppante yow. mu ne kon na nga moytu noonu la boo xam ne daal noonu bu ñu war a xeexal la, bu ñu war a jàppanteel la. ndax bu dul loo rek dana la lor goo xamante ne bii lépp loo def ci lu baax mën na ko yàq. mu ne kon nag lan ngay def mooy da ngay fexe di ko sonal. bakkan mbokk yi ni ngay def mooy lim bëgg da nga koy bañ, da ngay wut contraire. bu fekkee lu neex la bëgg da ngay sàkk yow lu naqari. bu dee ay nelaw lu bëgg nelaw yu bari da nga koy xeex wàññi say nelaw, di ko xañ say nelaw, yu dagg nelaw yi. loolu bokk na ci li ngay xeex bakkan. bu dee lu neex la bëgg ngay fas yéene yow di wut lu naqari, di ko lekk, di ko jëfandikoo. waaye su fekkee nooflaay la bëgg ngay fexee di ko teg coona. bu fekkee bëggul ak jaamu yàlla ngay fexee sëf sa bopp ak jaamu yàlla ku bari. su fekkee alal la bakkan bi bëgg nga fexe di daw alal. kon nit ki noonu lay xeexee ndax nit ki kat kem li muy sonal boppam
daraja jotoon na leem ku la ëpp daraja mooy dafa fitnaal bakkanam dafa sonal boppam. kon nag innal makaarimal fata bi xasabi makaarihi nafs wa qadri nasab wa jaahidi nafsi imtisaalan li takuna kilmata amrillah ulya ya fatin. kon waxaasibanha kullu lahzatin abad yaysur xisaabuka qadan inda samad wa laazim nafsa bi zikri lmawti wa hawlihi ma ixtiraazi fawti wa kun muda admaani minha fi lxadar kaman yulaaxi l asad yabqi darar fa innahu yakunu mazcuuran abad in saacatan yaqful yuxaawilhu adad. kon mun a bakkan kem coono bi nga koy sonal rek daraja toll na ngay am. ku la ëpp lu mu sonal boppam bakkanam gën koo teg ak jaamu yàlla gën a xeex ak moom ba du topp ba du ko topp la nga xam ne moom la bëgg mu bëgg la ca des nee na kooku daraja toll na lay am. kon nag ku bëgg daraja ku bëgg wàccuwaay da ngay sonal sa bakkan na nga ko sonale ak na nga sonn rek ci jaamu yàlla ak ci def lu baax nee na daraja toll na rek ngay am. kon mu ne na nga jihaat ak sa bakkan waxtu wu nekk ngir lan topp ndigal suñu borom ngir yëkkati baatu suñu borom subhaanahu wa taala muy kalimatul ulya. waxtu wu nekk na ngay xisaab sa bakkan bu ko bàyyi benn yoon de na nga koy seet li muy def tey jii lan laa def tey lu ma def ci lu baax tey lu ma def ci lu bon sama bakkan topp naa ko tey li ma def moom wóor ma ko def. nee na soo ko defee boo lëggee xisaab la say mbir rek la ko dana yomb. xam nga tey mën ngaa xool na man li ma def tey bi ngay yeewoo ba tey mën ngay topp sa bakkan di xool say jëf yi nga xam ne wóor na la lii waroo koon a def wóor na la lii topp sa bakkan rek moo tax nga def ko. nee na ngay xalaat loolu di ko moytu ba boo lëggee nga defaat lu mel noonu. sa bët bi nga def ko damm sa làmmiñ nga di ko téye sa xol bi nga koy jéem a sellal di def noonu bu ko defee da nga dem ba sa xol sa bakkan bi dana mën a sell ba bu ko topp mun a nag kon waxtu wu nekk rek na nga koy génn ko maanaam bu ko bàyyi bul topp sa bakkan dem rek naan naa dem rek ba mu neex la mën a déedéet nag na nga taxoog di fàttali ko dee ngir nga sa bakkan bañ a màmmu. nee na foo toll na nga xam ne da nga faatu da nga faatu di nga fàttali bakkan bi ndax boo xoolee fi nga juddoo ak fi ngay faatoo diggante su gàtt la mbokk yi. ndax boo xoolee bu nit ki juddoo la ñuy def mooy dañuy daal di noddu liqaam lan moo ci tege mooy julli kon da lay tegtal na kon yow fi ngay juddoo ak fi ngay faatoo day mel na diggante nodd ak liqaamu julli foofa noonu la toll. nga xam ne nit ki bu ñu xasee nodd dem nañ waaji liqaam dañuy daal taxawal rek daal di julli mu looloo waral bu am liir juddoo ñu nodd ca noppam ndeyjoor ba tifli ko ca liqaam ca nopp caamuñ tifli ko ca boobaa xale boobu tawxiid dana am ci moom dana am yàlla dana am ragal yàlla dana nit ku baax moo tax ñu koy def noonu. moo tax loolu jigéen ñi war nañ koy xam ba ñuy dooñ fu doom juddoo rek nañ njëkk a def loola. léegi nag xale bi judd na màgg na kon lan moo des mooy faatu rek du yàgg bu faatoo na su waa kenn du ko li xaamal kenn du noddu kenn du li xaam lu ñu def dañ koy daal di julli daal di denc dañuy daal di julli moo waral kenn du noddu kenn du li xaam ci julleeg néew ndax defar nañ ko ba noppi. kon li ngay tegtale mooy xam ngeen ne kon nodd li xaam ak julli luy gi jege la doomu aadama ak dundam noonu la mel ci misaal boo koy xool ci àdduna noonu rek la mel diggante li xaam ak julli noonu rek la toll. kon mu ne kon nag na ngay taxoog di xisaab sa bakkan bii waxtu wu nekk di fàttaliku dee tiit bu ko defee noonu ngay def foo toll mu ne na ngay moytandiku nan ngay moytu ko ne day mel ne daal sa bakkan bi ni ma la ko mën a misaale ngay dox ci àll ba gis gaynde gi daw wut si la nga kar ko ngi séen ko wala nga séen ko yéen ñaar képp ci àll nee na ngay def ba moytu ko ba du la faat ndax foo ko jegee dana la faat nag bu la séenee dana la faat nee na noonu la bakkan mel ci doomu aadama kon na ngay moytanoo gaynde boo ko gisee ba du la fadd du la alak nee na bakkan ni noonu la mel da nga fexe moytu sa bakkan bi ni ngay moytanoo gaynde noonu nga ko war a moytoo kaman yu laaxil asad yëpp darar xam nga boo ko son gis gaynde moom wóor na la moom gaynde gi te gisu la
na la wóor na moom du la faat nag da xam naa ne moom loo mën ci daw ak làqatu danga ko def nee na noonu nga war a mel sa bakkan bi bu ko topp na nga fas yéene góorgóorlu ba bu mu la lor ndax kat nee na bu fekkee gaynde gi da nga koo gis ci àll nee na boo sàgganee làqatu wa daw rek niir su ndaw daan la fàdd yow fa innahu yakunu maz'uran abad in saaxata yaxfulu yu xaawilu asad kon boo sàgganee rek dana la jëfandiku nee na kon nag noonu ngay fexe def mu ne wa til adawata bi hada thani ni'mat rabbina ala al insan li annahu yakunu muttara isa arada rafaha li rabbi qutha mu ne giléeg noonu ci mille mbir xéwal la goo xam ne suñu borom moo ko xéwal doomu aadama mbokk yi gis ngeen li coono yi ak noonoo gi ak jafe-jafe yi nee na déedéet nee na xéwal la gu la yàlla xéwale ndax daf lay lorloo ci àdduna di la sonloo ngay góorgóorlu ngir mu yëkkati la say daraja bu ëllëgee ci suñu borom subhanahu wa taala kon ni'ma la mbokk yi xeex bi ñu xeex seytaane xeex bi ñu xeex suñu bakkan nii ak góorgóorlu gi ñu góorgóorlu ba nekk nit ku baax loolu nee na jafe-jafe yooyu suñu borom bu ko neexoon du la ko teg waaye nee na lan la ci bëgg mooy xéwal la goo xam ne ëllëg da la koy fay kon góorgóorlu ngay góorgóorlu di fa seen xeex sa bakkan loola daf lay dolli ay daraja ak i maqaama ci suñu borom subhanahu wa taala boo ngeen gisee sëñ Tuubaa daan xeexe bakkanam gis ngeen ko demoon na ba du lekk lu neex ngir lan xeex ak bakkanam sëñ bi du daawu lekk suukar kaan yi waxi nopp yooyu yëpp da ko daan xeex ngir lan ngir bakkanam la sonal baram xam ngeen ne wokkatu sax daa demoon ba du wokkatu daa neex waaye neex na ci bakkan waaye su xasoon nañ tey wala dara màtt ko du wokkatu ngir lan day neex googu lay bañal bakkanam nag moom kon ku dëgër tëdd ni mu neexee waaye xeexee bakkanam nga xam ne daawul tëdd di sonal bakkanam duju nii rek daraan coppooral nga xam ne yooyu yëpp lim ci daan teg mooy lépp lu bakkan bi lu neex ci bakkan rek du ko jëfandikoo da koy xeex ak moom ñu nag àgguñu foofu waaye mën nañoo toll fexe ba xeex suñu bakkan ba duñ def lu xaraam mooy bu ñu xool lu ñu war a xool bu ñu wax lu ñu war a wax buñ dem fu ñu war a dem buñ jëf lu ñu war a jëf buñ ko defee rek loolu xeex la boo xamante ni buñ ko defee rek yaa ngi xeex sa bakkan incha allah rek da nga jàmpay suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi foofu la ñuy taxawandi di xam la rek ne doomu aadama noonu yi waxtu bu nekk na koy bàyyi xel kon bakkan li fi yaa ngi dund na nga koy bàyyi xel bul sàggan ndax boo sàgganee rek mu alag la yàq say jëf yàlla suñu borom mboolem dimbali defal ñu tawfiq defal ñu ndimbal waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh